bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. mbokki internet yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci njëriñu alquran, di ñaanal yàlla tawfiq képp ko nga xam ni yaa ngi suivre émission bi di ko bàyyi xel ci seen chaîne bi di RTV Dakar. tey nag ñu ñëw ci loo xam ni mbokk yu bari ñu ngi ko doon demandé di ko laaj, muy loo xam ni dafay dimbale góor goo xam ni dafa néew doole, dafa néew kàttan, mooy li ñuy wax faiblesse sexuelle. ndax daf di maladie bu nga xam ni maladie bu xew la, ndax nit ñi ñoo dundee dundin bu nga xam ni ci wàllu lekk ak wàllu naan dem nañ ba ay tawat gane suñu yu nga xam ni soo gëstoo ci ginnaaw dangay xam ni mag ñi ñoom xamuñu ko woon. tawat yooyu nag lii di néew doole ci wàllu sëy ci la bokk. boo jëlee 100 personnes dangay gis ni 90 yëpp seen maladie la. loolu nag bokk na ci li nga xam ni sabab na yu bari ci biir ànd yi, ci biir néegu sëy yi. fa tabarakallahu looloo tax na ñu dellu ci alquran bëgg indi lu nga xam ni insha allahu képp ku ko jëfandikoo yàlla dina la musal ci faiblesse sexuelle. su fekkee ni it bu ñu takk xala la, bu ko jëfandikoo yàlla dina ko dindi, te it sa giiru dund insha allah yàlla dina la musal ci faiblesse sexuelle. moom nag façon yu bari lay dalee nit ñi, ndax am na ko nga xam ni moom awraam ni mu war a jugee da ko dul jugee, wante léeg-léeg it mu dal nit fekk wàllu rab la, ndax rabit dina def loolu. moo tax lu mu ci mënta doon dangay dem ci ñi jaam xam-xam ñu xool ko. am na ñu nga xam ni it ñoom li ñuy tawat mooy dañuy gaaw a yëg seen bopp. loolu lépp nag ay xeet la yu nga xam ni insha allahu lii ñuy bëgg a wax ni mooy ay ayaat ci alquran, su ko nit ki jëfandikoo ci ni ñu koy waxee yàlla dina ko musal ci tawat yooyu. bokkul ak nag ki nga xam ni dafay wax ni moom ndoxum mani yoom dafa bariwul, dafa néew, ndax am na ñoo xam ni loolu mooy seen tawat. wala boog ndox bi dafa amul doole, dafa amul kàttan, dafa amul doole, dafa faible. su dee loolu la moom ki mu dal, li nga xam ni moo ci gën a gaaw pour saafara loolu mooy na fexe ba am
reenu garab gu ñu wax kàdd xam na bari nañu ko xam garabu kàdd na fexe ba am ci reen bi reenu kàdd fexe it ba am reenu garab gu ñu wax ngeer su ko defee bu amee ñaari reen yooyu mu boole leen xooj ñaari reen yi lay xooj reenu kàdd ak reenu ngeer su ko defee di ko naan insha allahu su ko jëfandikoo sa yakunul maa'u xawiyun wa saalihun wa kasirun wa saxiix su dee dafa néewoon ndox yàlla dina ko saafaral loolu su dee dafa feebloon amul doole insha allahu dina tàqali ko ak loolu te it su fekkee ni dafa amoon tawat ci côté boobu ndax am na ñu nga xam ni loolu dana nekk seen gàllankoor ci wàllu njaboot lu ci mënta doon su fekkee ni fexe na ba am ñaari reen yooyu di ko jëfandikoo insha allahu rabbi loolu moom dina tàqalikoo ak moom bokk la nag ki nga xam ni moom dafa néew doole wala boog dafay gaaw yëg boppam kooku na def lii ñuy bëgg a wax te mooy aaya bi nga xam ni moo nekk ci suratul baqara aaya 58 mooy aw kallazi marra ala xariyatin wa hiya gaawiyatun ala urushiha qaala ana yuxyi hadihi llah bacda mawtiha fa amaatahu llah 100 caamin summa bacasahu qaal kam labista qaala labistu yawman aw bacda yawmin qaala bal labista 100 caamin fanzur ila ximaarik wa sharaabika lam yatashanna wansur ila ximaarika ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير su ko defee mbokk bi aaya boobu moom ngay bind ci limu juróom-ñaar dangay bind aaya bi ba muy juróom-ñaari yoon soo paree nga teg ci innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ci suratu yasin aaya 82 su ko defee aaya boobu nga bind ko juróom-ñaari yoon ginnaaw bi nga bindee aw kallazi marra ala xariyatin ci juróom-ñaari yoon soo paree nga bind innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun juróom-ñaari yoon ginnaaw loolu nag nga dem ci suratul kahf aya 95 xaala ma makkani fihi rabbi xayrun fa a'inuni bi quwwatin nga jël ñaari baat yooyu te mooy fa a'inuni bi quwwatin nga bind ko 200 yoon te mooy 200 fois su ko defee soo paree nag ci aaya boobu 200 nga soog ko tëj ak salaatu ala nabi booban soo paree ci loolu danga koy def saafara moom loolu nga bind soo ko defee saafara nga wut yàpp nag bu góor su fekkee ni nag mën nga am ci tànku ginnaaw bi moo gën yàpp nag boo ko amul it foo am baax na wante na nekk yàpp nag rek bu góor su ko defee nga jël saafara bi nga defaroon nga toggee ko yàpp wi danga koy togg nag ci togg bu nga xam ni dafay am ñeex lu mel ni supp wante saafara bi nga koy toggee
su ko defee soo paree nga naan ñeex mi lekk yàpp wi naan ñeex mi lekk yàpp wi kii de mbokk mi képp ku nga xam ni def nga ko su fekkoon ni sa awra dafa dundul ci lu toll ci téeméeri at sax insha allahu yàlla dina def di nga am kàttanu góor gu am waxambaane wu toll ci 20 at te it sa giiru dund yàlla mën na la musal ci faiblesse sexuelle kon aaya bi mooy aw kallazi marra ala xaryatin moom ngay bind juróom-ñaari yoon soo paree bind innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun moom itam juróom-ñaari yoon soo paree bind fa a'inuni bi quwwatin nga bind ko ci limu 200 soo paree moom ngay def saafara nga toggee ko ndawal gi nga lekk ko su ko defee daal di naan ñeex mi insha allahu danga tàqaliko ak loolu nga xam ni mooy sa tawat boobu ba tey it am mbokk yu nga xam ni ñi ngi doon laaj lu dellu ci wàllu bayre nag baax na wante su ko nit ki di wutit na ko booleeg wut kaaraange waaw su ko defee danañ leen indil nag bayre bu mag bu nga xam ni képp ku nga xam ni jëfandikoo nga ko soo wattuwul danga mujj dem ba tiit ci sa bopp ndax moom mujarrab la saxiix soo demee ci biir alquranul karim am na fa ay saar yu nga xam ni ñi ngi tàmbalee ci isa waaw su ko defee saar yooyu moom ngay bind ni nga koy bindee nag mbokk mi mooy bésu dimanche ci ngay bind iza waqa'atil waqi'a ba mu jeex nga teg ko soo xëyee altine nga bind iza ja'akal munafiqun ba mu jeex nga xëy talaata bind iza samsu kuwirat su ko defee àllarba nga bind iza samaa'un fatarat ba mu jeex alxamis nga bind iza samaa'un saqqat ajjuma nga bind iza zulzilati dimanche samedi nga bind iza jaa nasrullahi su ko defee juróom-ñaari saar yooyu ngay bind ci juróom-ñaari fan yi waqi'a mooy dimanche iza ja'akal munafiqun altine iza shamsu kuwirat talaata iza samaa'un fatarat àllarba iza samaa'un shaqqat alxamis iza zulzilati aljuma iza jaa nasrullah samedi soo paree ci juróom-ñaari saar yooyu nga boole leen def leen benn cangaay sangoo ko ci diiru juróom-ñaari fan su ko defee bindaat ci beneen boo xam ni danga koy ëwee deru nag wu weex danga koy ëwee deru nag wu weex su ko defee loolu moom bayre bu mag a mag la bu nga xam ni lépp lu nit ki di yëngu moo xam dafa am entreprise bu muy yëngu bëgg mu siiw wala dafay jaay bëgg a siiw bëgg loolu nit ñëpp di ko tudd di ko dégg wala moom ci boppam rek moo bëgg tur insha allahu lépp lum ci mënta doon tu nit ki jëfandikoo loolu ma wax dana ci am lépp lum ci bëgg insha allah su ko defee kon mbokk yi ñaar yooyu lañ leen indiloon tey ci seen émission bi di jariñu alquran di ñaan mbokk yi ñu suivre émission bi chaque mardi insha allah ci seen bi di RTV Dakar
ñu ñëw ak yéen ci yeneeni njëriñ yu am solo ngeen baal ñu àq. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fiy bàyyi ko jaa ngeen jëf.